nekkal góor yàlla. góor dafa war a sadik xaritoog coono noonoog noflaay warta am dara lu muy seral ay tànkam du jóge ay caaxaan ay loxoom du lal lu ko lewut du nangoo des ginnaaw du nangu ko koy wommat. est-ce que noppi nga ngir nekk góor yàlla? est-ce que noppi nga ngir nekk góor yàlla? soo noppee ngir nekk góor yàlla këppal sa ñeexu yaay maanaam bul doon góor yaay may mu xooñ pareer di dëkku tàngooru jant bi na doon sa kër bul noppalu te sonnoo na nga doon ki ni yaakaar waaye bul jël sa yaakaar yépp wekku ko ci kenn. ginnaaw bi nga wakkiloo ci buur bi gëmal ni di nga am li nga bëgg. na liggéey ak jaamu yàlla doon sa yitte bul foowee sa waxtu mukk pareer ngir tegu ci sa yoon te nga ànd ak sa xel ngir mën a moytu bépp ndëgg sërëx. bul gestu noon yi na nga joxe sa kàttan ci lépp loo xam ne danga koy def. na ngay jaarale say mbir ci yoon bul nangoo déglu wax ju lay yàqal. na nga gumba ci lépp loo xam ne foo ko gisee day tax nga bàyyeeku. bul gaaw a bàyyeeku ci lu baax li nga ne. góor yàlla du ma sa deltu ginnaaw pareel ngir bëril say jëf te wàññi say wax. góor yàlla. góor yàlla day nangoo muñ yor ji koy suuf. góor yàlla du neexu yóbbaale du mel ne xob. góor yàlla day am gëm-gëm doon responsable ci jëmmam. góor yàlla di jaay ngorom ngir àdduna. góor yàlla baax day dee ci xolam. góor yàlla yërmaane day daw ci deretam. góor yàlla day ñaq di jariñ. góor yàlla day bëri jàmm. góor yàlla du damm jëmmam. góor yàlla day yor benn melo du mel ne kàkkatar. góor yàlla.